tàndarma la donte nag waa leader Yewwi bi ñuy génn waxuñ luñ leen jox waaye comme kenn la ci ñoom soxna soosu filmer ko kon xam nañ ne bëgg nañu mu fës waaye li ñu gisee tàndarma ji muy tàndarma bu ñuul ci histoire boo demee am na xadis buy gën gi mbindéef di wax ne boo xëyee suba teel jël juróom-ñaari doomu tàndarma ajwa nga jëfandikoo ko jour boobu lii di lu mu tuddati lii di poson wala ab njabar du la laal aywa waxuñ ne nag tànn boobu la yëkkati joxe waaye nag sañ nañu poser ay question est-ce que loolu la wala kon foofu taxaw seetlu bu ndaw la woon boo xam ne xëy na boroom xam-xam yi muy delluwaale ci xadis bi xóotal bëgg a xam tàndarma jee jan la ak li waral xalifa bi joxe loolu te joxewul ndox ak yu mel noonu wala yeneen ak yeneen en tout cas loolu mbir la beneen jàngat bi ci waa Yewwi nga gis ne léeg-léeg comme li may wax rek li bëri na ci liy xew loo xam ne moom mbirum politique la léeg-léeg kenn ku ne da ngay jéem a marqué ay points pour jàll ci mais da ngay gis ne am na points yi léeg-léeg nga comme fu match de football la rek léeg-léeg mën nga marqué léeg-léeg tamit mën nga dóor du jàll toog nañ lu yàgg ñu ne xalifa général des mourides du recevoirul opposition bi tey nag lii dindi na lu bëri ci lu nit ñi doon wax mooy li jiitu ñaareel bi it di wane ne kilifa yi fa ñu nekkoon démb ba tey ñoo nga fa di dox ci suuf waaye nekkul la ñuy dox ci suuf toujours dañ koy yëkkati ci kaw moo tax kenn ku nekk sañ posé wu ay question lii nangam ndax dañoo amul lu wér mais bi Habib Sy génnee kilifa gu mag gi wax Habib Sy nettali ne bu ñu ñëwee laataa ñuy jël kàddu dafa nañu li ngeen di dox de maa leen ci jiitu kon loolu day confirmer ñu doon wax ne kilifa yi dañ cee noppi wuñu ci ñu ngi ciy wax xëy na nag seeni wax dafa am limite wala boog foofu mu war a yegg ndogal la borom jëlul loolu beneen bi tamit tàndarma bi jël nañ ko démb di gis nañu ci taskatu xibaar yi ñu ne waaye Yewwi de yegg nañu waaye nag ba tey joxuñ bàyyi wuñ leen ñu dugg lu jiitu ñu gis ne neewoon nañu fi ne xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké yebal na genn kilifa ci waa Touba ngir mu yóbbu tàndarma ja waaye dañu koo gàntalal léegi nag ci politique pour marquer ay points yooyu may wax ndax comme jeu waaye Yewwi dinañ gis ne ñun de comme jógee nañ ci kilifa gi caméra yi filmé nañ ñu yóbbu nañ ñu pour ñu wax ak kilifa gi ñu wax askan wi ni leen ña ngay yóbbu Ousmane Sonko ca biir wax ja Habib Sy waxoon na ne ña danañ fa dem de suba waaye bu ñu fa demee yéen ñi garde corps yi na ngeen ubbil ñu buntu xam ne ci yóbbalu sëriñ bi lañ yore loolu message bu fort la boo xam ne am na lu ñu bëgg a wax léegi nag loolu nag bañ ko jëfee keroog démb yegg fa dem fa génnaat wax nañ ne dem nañ waaye gàntalal nañ kon ñoom ba tey ñu ngi ci seen stratégie politique ak seeni tactique xëy na léeg-léeg mën nga dox mbir mais xëy na léeg-léeg lu ñu naan dox ganaar waxaale sa soxla marqué nañu ay point foofu waa opposition bi marqué point bi mooy ñëw nañu xool nañu jéebaane nañu ne dugguñu kon kii ngeen ko seqal de ko bon la kon loolu mooy point yi nga xam ne marqué nañu ko kii ngeen ko seqal de kilifa gi njëkk na fee yónni genn kilifa mu dëgg gàntal ko tey yónniwaat na fa ñii kon kii dafa bëgg nañ jéggalu ci kàddu gi faat kii wala dugg na fi wala génn na fi kon yooyu noonu ci côté politique da ngay gis ne doxalin gi noonu la ñu koy jàngatee waaye nag ci beneen côté nga gis ne est-ce que ñoom ñoo waroon a dem est-ce que waaye Yewwi jour boobu la ñu waroon a dem bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy soxna Ousmane Sonko nga xam ne lu ñu la wax li ci gën a bëri da nga koy takk téere ndax dañoo gën a jege yëf yi li naan loo xam dem ba ma dem ba gën laa xam boppam ci biir wax déggoon nañ Anna Diamanka wax lu leer nañ li mu waxoon mooy Ousmane Sonko de ñun ñi ngi ut permis spécial mais jotaguñu ci mais comme jotaguñu ci ñaari fan lañ ko mën a gis mardi est-ce que waaye Yewwi dem nañ fa mardi déedéet ba ñu dem ci xalifa général dem di fekk na mardi paase na deuxième jour ba ñu ne vendredi jot kon alxamis lañ fa dem kon ñoom xamoon nañu ne ba ñuy dem duñ ko gis mais nag politique il faut léeg-léeg ngay marqué ay pas ngay am dugg fenn xaw a kii yu mel noonu yëngu-yëngal mais léeg-léeg baax na ñuy def taxaw seetlu xool ak yu mel noonu léegi nag bu dee vendredi bii nag ndax delluwaat nañ fa
lu tax jëf yi joxuñ ko avocat yi ñi nga xam ne jege nañu Ousmane Sonko loolu joxuñ ko ay soxnaam pour mu yeggale ko ak yu mel noonu ndax am nañ autorisation pour dem gisante ak yu mel noonu yooyu ay mbir la yoo xam ne ay lu ñu war a posé la. beneen affaire bi may tëjee ci jàngat li jëm ci diggante Yewwi ak doxalin bi nga gis ne léeg-léeg day am ay côté yoo xam ne dañ ci xaw a damay sama jàngat damay gis ne ay erreur la ci politique. maanaam politique tey nit ñi dañoo toll ci takkantey sëy ndax fa ñu jëm kat ki la ëppi mbokk daanaka moo lay gën a jëriñu léegi nag comme yow bu dee sa ci xeet